Diop, Diop Alioune, sincèrement, c'est vous qui m'avez rendu fier. Vous, cette jeunesse debout, avec détermination bii ngeen wane ak implication bii ngeen def pour seen réew man maa gën a fier ci jeunesse bi très sincèrement parler parce que politique yi xaaruñu woon loolu ñi ngi doon xaar rek ngeen déserter le terrain bàyyi leen ko quoi mais le fait que jeunesse yëpp jóg def front taxaw pour défendre cette fois-ci seen patrie sincèrement ku nekk si ñun mën na encourager moromam ku nekk si ñun mën na encourager moromam amul kenn ku ci ëpp mérite parce que bu kii defee si wàll bi keneen bi ngi def si wàll bële donc mérite bi ñun ñëpp la ñun ñëpp vraiment Sénégal amul seen fay Sénégal si jëmmi boppam génération bii war a ñëw ñoom ñoo amul seen fay donc yéen ñëpp ñi ma tuddul tur yeeg yu mel noonu pour ñu mun a dugg si waxtaan bi rek maa ngi si jégalu gars yi ma tuddul seen tur yëpp yéen ñëpp dal en tout cas maa leen di boole di leen jox seen wàccuwaay respect sama estime bi ma am si yéen parce que vraiment bi leen seen réew soxla ngeen xam que ni l'heure est grave ngeen xam que ni c'est très très important depuis Washington Almami maa leen di ziar fépp si àdduna bi sincèrement jeunesse sénégalaise les patriotes fu ñu nekk yëpp si àdduna bi vous devez être fiers de vous franchement vous avez changé la donne ci diir bu gàtt vous avez changé la donne yéen a ngi joxe leçon à tous les Africains à tous nos politiciens qui étaient là yéen a ngi leen di jox leçon yéen a ngi leen di wan lan mooy bëgg sa réew lan mooy engagement nan la ñuy defee politique du da ngay def affaire u mafia affaire u banditisme loolu c'est pour la rue te même bandi yi nekkoon ci mbedd mi sax ñi ngi jéem a tuub donc yéen wan ngeen politiciens yi fi nekk ñii di sol costume cravate ñii di kaalawu nga gis leen parfois ñu ne dañuy ubbi ay téere alxuraan parfois ñu dem ci suñ sëriñ si di ziyaare yéen a ngi jàngal ñooñu noonu nan la ñuy defee politique bu saine naka ngay joxe le bon exemple à la jeunesse de ton pays yéen a ngi wan politique yi nii ñuy def nii comme ay voyous comme ay délinquants di jënd ay nervi di wàcc di jënd ay nit di yàq jikko yi di wan Sénégal kan yi am kàddu loolu du dara nit bul am kàddu yooyu ñu daan def nii di yàq jeunesse bi di yàq réputation politique parce que politique lu noble la bu dul woon lu noble Cheikh Anta Diop du si dugg bu dul woon lu noble Mamadou Dia du si dugg politique lu noble la mais y a eu des voyous yoo xam ne dañoo changé essence su politique lan moo ko taxoon a jóg voyous yooyu nag ñoom la ñuy woowee le système mais yéen cette jeunesse instant bi nii yéen a ngi jàngal ñooñu noonu voyous yooyu noonu nga xam si ni ay mag la ñu xam nga mag ci réew dañ ko war a respecter dañ ko war a wormal ndax day wane le bon exemple day doxaleen bu rafet ay ndaw yooyu daal di koy respecter daat ne mag bi dañ koy jox cër bi mais bu ngeen gisee ay mag yoo xam ne ay saay-saay lañu ay voyous lañu ay faiseurs de trouble ay promoteurs de contre-valeur bu ngeen gisee mag yu mel noonu yéen jeunesse bi ngeen wàcc ngeen wan leen kan y a une autre façon de faire yéen a ngi leen di rusloo mais yéen a ngi leen di yar te ñoom ñoo leen waroon yar wan leen yoon bi mais ku ci nekk ci yéen def na prise de conscience daal di jël benn attitude boo xam loolu la ñuy xaar ci patriote loolu la ñuy xaar ci nit ku am xel te yéen jeunesse bi attitude boobu ngeen jël doxalin boobu ngeen jël te sincèrement parler comme ni mu leen ko waxee rek vous avez changé définitivement la manière de faire la politique ici au Sénégal et génération bii di ñëw danañ am yeneen valeurs yu ñuy inculqué wu si ñoom te ci yéen lañ koy jëlee maanaam ñëpp wax nañ ku ne wane na xumbaayam bu mbaayam yéen ngeen dem xool bi ci gën a pur bi ci gën a nekk dëgg bi ci gën a sain bi ci gën a patriotique ngeen dem affiché wu ci boobu noppi dooleel ko kon affaire bi Ousmane Sonko lu ndaw la ci la puissance c'est vous la jeunesse ak suñu parents yi nga xam ne ils ont cru en nous suñu tonton yi suñu yaay yi nga xam ne ils ont cru en nous ak toute cette jeunesse yéen le mérite vous revient xëy na Ousmane Sonko est l'élément déclencheur de tout ça mais le mérite vous revient à vous yéen ñu ko wuy si parce que patriotisme boobu bu nekkul woon si yéen du ngeen wuy ji Ousmane Sonko bu leen woowee da ngeen koy tànqamlu mais nii rek la def daal di réveiller benn affaire bu grave bu nekkoon si yéen et ngeen ñëw dooleel ko mais xam leen ni doolewul leen la personne de Ousmane Sonko li ngeen di dooleel mooy votre pays le Sénégal instant bi ni vous participez à libérer seen dëkk mentalité yi ñu leen yeew jàppe leen que ne vous êtes des sous-hommes yéen matu leen dara ay nit yu xam te dañ leen war a manipuler dañoo war a toog seen mbagg yi seen ndodd yi di leen nax loolu ñu defoon ci suñu mentalité bañ commencé koo gëm yéen vous êtes en train de libérer mentalement le Sénégal de ces chaînes là invisibles yi ñu yeewoon foofu ñu yeewoon vous êtes en train de dagg chaînes yooyu noonu te vous le faites pour vous mais vous le faites en grande partie pour la génération qui arrive
Donc vraiment maximum de respect à vous, maximum de respect à votre engagement, maximum de respect ci leçon bii ngeen di joxe. Lii la ñuy defee politique nii la ñuy engagé wu pour sa réew doo nekk ci benn dëkk nekk benn ndaw ñu jox la ne la dajaleel ma ay carte d'identité nga dem di jënd ay carte d'identité nit corrompre nañ la te yaa ngi def lu ñaaw y a des gens yu dem di fëgg ay porte di jënd ay carte d'identité xam nga ni ku mel noonu bu taxawee ne bëgg na réewam waxul dëgg. am na yoo xam ne boo bëggee sa réew war nga ko rus a def y a des gens qui le font mais yéen vraiment Cheikh Anta Diop est fier de vous. Mamadou Dia est fier de vous suñu mag yu baax suñu sëriñ yu baax yi bindoon bàyyi fi ak jikko yi ñu waxoon ne am leen yooyu yéen sénégalais yi suñu mag yu baax yooyu bindoon xasaay yi bind way yi bind yooyu yëpp yéen vous êtes en train d'honorer ça. parce que am na fi beneen jeunesse bu dem defi leneen am na fi yeneen politiciens yu dem defi leneen mais yéen vous avez choisi la voie la plus propre, la voie la plus pieuse, la voie la plus patriotique mooy dem désintéressement yow amoo ci lenn looy xaar lu dul dimbali sa réew taxawu sa réew libérer sa réew. ñun nag bu ñu nee dañu on est libre dañ koy wax rek pour naxante suñu biir suñu réew mi ñoom moom suñu bopp dañ koy wax rek pour naxante suñu biir mais au fond xam nañ que ni y a un grand travail à faire à ce niveau-là pour que ñun ñu moom suñu bopp mën a décider. mën a xam naka la ñuy doxalee suñuy mbir naka lañ koy doxalee àggaguñ foofu te dañ faa war a àgg te ce n'est pas avec les gens de ce système là yi nga xam ne ñoo ñu yóbbee lii ce n'est pas avec eux la ñuy defee loolu noonu. il nous faut ay leaders yu bees yu décomplexé il nous faut ay leaders yu bees yu décomplexé ay leaders yu bees yu am diine ay leaders yu bees yu ragal yàlla yu am vision ay vision yoo xam si ni vraiment boo leen gisee nga xam que ni lii moo ñu jëmale kanam. nit yu mel noonu la ñu soxla nit yi nekk ci système bi xam nga ñu ngi jéem a def benn affaire bu graaw xam nga yàlla bu la bëggee dimbali da lay wan ay signes yi nag yow yaa koy capté boo amee sagesse ragal yàlla mooy indi sagesse boo amul sagesse yenn signes yi doo ko mën a aji suñu borom mi ngi li ñu envoyé ay signes yi muy envoyé da ngeen di xool affaire transhumance musul jël impact bu mu jël nii ren. maanaam démasquer nit ñi xam kan mooy kan ñan ñooy naafeq yi ñan ñooy ñi nga xam ne gëmuñu dara ils sont là pour vendre seen bopp ils sont là pour xool fu seen ceeb di nii ne ñu dem fa manipuler askan bi instant bi nii c'est la première fois yàlla wan ñu de manière claire lan mooy transhumance nit yooyu ngeen àndaloon ñu leen di yóbbu ci ay meeting di leen dajale di kërëb bu ñu leen dajalee ba ngeen bari comme benn bétail ñu yóbbu leen ci benn politique bi le plus offrant ñu dem jaay leen kooku daraan ñëw rek jàll daawuñu accentué wu ci loolu noonu. mais cette fois-ci ci ndimbalu suñu borom dafa jël projecteurs yi mu braqué ko ci transhumance loolu signe la c'était pour ñun ñu mën a xam ci daralu politicien boobu noonu ñu mën a ubbi suñuy bët finalement ndekete yow ñii duñ ay nitu dara ndekete ñii ay mafioso lañ yoo xam se ni dañuy utiliser ndeke li ñuy wax gëmuñ ci dara ndax lañ ñu doon wax lundi biñ leen woowee lundi ci guddi jox leen xaalis ba mardi contraire ba leen ñëw wax ñu donc foofu suñu borom dimbali nañu pour ñun ñu bañeeti jox confiance ces gens-là du système yàlla bu la dimbalee yaay dimbali sa bopp yàlla wan nañu ay signes ci paysage politique bi ñi ko composé yàlla le bon Dieu a braqué les projecteurs ci ñooñu noonu pour que ñun ñu bàyyi leen xel yàlla wan nañu ne ñii duñ ay nit yu baax duñ ay gor amuñu parole gëmuñu seen réew dañuy wax lundi weddi ko mardi ku ci ne sa vidéo mën nañ la ko tegal léegi nii nga lekkaat li nga wàcc woon lépp ci kanamu Sénégalais yi kon kooku gor du ko def loolu patriote du ko def loolu ku yërëm sax sa njaboot yërëm am say nawle yoo xam ne ruus nga dem ci xool leen di sëgg doo ko def ça veut dire que ni ñooñu yooyu yëpp dañ koo rey ñàkk jom la ñuy dundee yàlla nag dimbali na leen pour une fois ñu braquer projecteur bi ci transhumance et boo nee transhumance rek wax nga le monde de la politique parce que ñoom ñëpp a yem ñoom ñëpp c'est la même chose ku ci ne transhumé nga fële ku ci ne jaay nga sa mbooloo ku ci ne weddi nga la nga waxoon daaw ku ci ne yaa ngi xool su ma demee ci kële lan la may mën a jural loolu bu leen yeewatul affaire transhumance boobu bu leen yeewatul dara ci àdduna dootu leen yee ci politique yi ayez la sagesse ngeen percevoir signe boobu yàlla envoyé leen ci côté boobu noonu
le bon Dieu est en train de vous aider vous les Sénégalais yàlla mu ngi leen di dimbali vous les Sénégalais braqué na projecteur bi ci politiciens yi wan na leen yan façon nit lañ wan na leen yan façon nit lañ ayez la sagesse pour une fois ñu yeewu ci politiciens yi gis nga pour une fois yàlla mu ngi ñuy dimbali ci suñu diine bi xam nga nan la ñuy dimbalee ci suñu diine bi politiciens yi pervers nañu benn xeetu pervers vicieux nañu benn xeetu vicieux fexe nañ ba décrédibiliser lu ëpp ci suñu diine bi lu ëpp ci suñu sëriñ si ñu décrédibiliser de sacraliser ko banaliser ko fexe nañ ba pousse leen ci seen limite ñu franchir ay lignes yoo xam ne waruñu ko woon franchir fexe nañ ba ci xilaafa yi ba ci kër yi foofa dem caxatee nañ ko am ku ñuñ boole ay doomu baay jox kii kële fële la far kële commencé xeex seen biir suñu biir tarixa yi ñuy commencé may problème xam nañ que ni foofu mooy fibre bi gën a doy waar mooy côté boobu noonu mooy suñu ngëm-ngëm ils sont en train de réussir leur pari gëmuñu dara ba dara booloo jeex ci wàllu diine fexe nañ ba li sacré woon suñuy bët nga xam ne boo ko tuddee rek ñun ñëpp dañ naan miig daat ne respect daal di sëgg daat ne waaw fexe nañ ba loolu léegi dañ koo désacraliser léegi ci kanamu ndaw ñi respect bi mi ngi wàññeeku de plus en plus sëriñ si ñi ngi wax ñu ciy teg ay baat sëriñ si ñi ngi wax seen taalibe yi xool côté bële loolu amul woon mi ngi commencé am il faut que ma charger batterie bi avant muy fay may leen ma une seconde léegi bon gars yi désolé am na yu bëri yoo xam si ni amul woon te léegi mi ngi commencé am diggante taalibe yi ak sëriñ si diggante ñun bët bi ñu daan xoole bëtu worma ak bëtu lu sacré loolu noonu nga xamante si ni dafa am benn worma bu ñu fa muuroon ils sont en train d'utiliser ça de sacraliser affaire boobu noonu di ko wàccee ba léegi nii ñi ngi wax loo sax sëriñ nu mu warul woon a wax ñi ngi franchir loo sëriñ ligne bu mu warul woon franchir ñi ngi dugg ci famille sëriñ yi di xool kan lañ fa mën a corrompre pour kooku noonu jaar ci xilaafa ba am lu mu leen fa waxal wala lu mu leen fa lijjante wala lu mu leen fa gratel ñu ngi jël ay vocalu sëriñ di ko def ci ay vidéo ay télé en direct ñun ñu koy dégg ñun taalibe yi war ma boobu politiciens yi ñu ngi koy teggi li gënoon a dëgër ci ñun mooy suñu sëriñ si ñoom ñoo doon les garants de la sagesse ñi ñoon xamante si ni lépp luy le bon comportement lépp loo xamante si ni mooy nga nekk nit ku baax ñoom ñoo nekkoon ak lu dëkk bu naroon am désordre nga xam sëriñ si ñoo war a claquer les doigts pour ñëpp toog am dal loolu noonu nga xam moo nekkoon suñu wéeruwaay ils sont en train de di waddal barrière boobu noonu di waddal affaire boobu noonu jeunes yi ñi ngi commencé di am benn fipp boo xam ne amuñu ko woon xilaafa yi dañ leen daan xoole bët bu yéeme léegi yaa ngi gis jeunes yi sax dañuy toog naan waaye sama sëriñ bi mbaa du joxe ndigal rek waaye sama sëriñ bu joxee ndigal man dew ma ñi ngi commencé am ak ñoom benn rapport boo xam si ni du woon loolu suñu rapport ak ñoom c'était des garants de notre foi ñoom ñoo ko doon dëgëral di ñu wan nan la ñuy baaxee nan la ñuy sage nan la ñuy tegoo ci yoon nan la ñuy nekk ay nit yu baax sëriñ bi lii la wax ci xasaayit bi sëriñ bi lii la wax ci way bi sëriñ bi lii la wax ne jaam bi noonu la war a dundee ñoom dañu daan accompagner pour ñu nekk ay nit yu baax ay jullit yu baax xamoon nañ ni jamono day yàqu moo tax seen xilaafa yi dafa nekkoon benn lu sacré loo xamante si ni day def nii rek bu jamono yàqoo rek ñoom bu ñu génnee rek fàttaliwaat ñu yàlla fàttaliwaat ñu jóg fàttaliwaat ñu jàng alxuraan déglu xasaayid yi déglu fu ñuy tàggee yanant bi nit moytu riba nit defal nangam nit joxal respect sa moroomu nit bul jël lu lewul ñoom yooyu lañ daan ñëw tegaat ñu ci yoon bi nga xam ne bu dëkk yëpp day tàkk dëkk yëpp day lakk ak di tàkk ñun amoon nañ benn yoon bu ñu préparé ci seen sagesse ñoom ak ci dañoo anticiper
jamono préparé loon nañ ñu benn yoon boo xam ne ci la ñuy ñëw rek jaar pour mën a mucc loolu lañu suñu sëriñ si daan jariñ ba tax na loolu dafa mës a sacré dafa mës a nekk benn muraay kiiraay dafa mës a nekk benn worma boo xam ne kenn du ci laal ce sont les sages mais léegi nii ils arrivent à dugg ci biir xilaafa yi di fa wax ay mbir di fa dem di leen di jéem a politiser ñenn ñi osé di jël seen ay vocal di ko génne ci télé bi en direct ñuy dégg suñu sëriñ si worma bi mi ngi daanu te worma bi warul daanu ñooñu ñooy suñuy kilifa ci wàllu suñu ngëm-ngëm li ñuy jëmale ci yàlla ñooñu suñuy kilifa c'est au-delà de la politique les politiciens ils sont en train de désacraliser loolu nga xamante si ni suñu sëriñ si loolu lañ liggéey toute leur vie ba bàyyi leen ko seen doom yi bàyyi leen ko seen sët yi biñ àggee ci jeexantal beeg yu demee nii yaa ngi gis politique yi ñu ngi ciy am sañ-sañ boo xam ne amuñu ko ci woon lillahi wa rasuli bu leen nangu ñii ñu fowe seen ngëm bu leen nangu ñii ñu fowe seen ngëm politiciens yi bu leen nangu ñoom amuñu luñ mën a apporter suñu sëriñ si fii Sénégal kenn ci ñoom àdduna amul fayam seen benn dog bu ñu mës a joxe benn alxamis àdduna mënul fay loolu defaral leen autoroute defaral leen ay kër defaral leen ay juma benn dog bu ñu mës a joxe benn per àdduna mënul fay loolu li ñu liggéeyal diine li ñu liggéeyal ci defar ay nit yooyu defar yeneen nit yooyu defar yeneen nit génération defar génération ñooñu du ab sëriñ bu leen ab président bu leen seeti wala ab président bu ne jébbalu naa ci ñoom wala ab président bu ne kii mooy sama sëriñ du loolu mooy yokk dara ci ñoom ci may ji leen yàlla may duñ ci dara duñ ci Papa Ndiaye suñu amoon worma ak respect danañ jéem a utiliser lépp ba mu des dem ci tarixa yi di xool noo leen tase seen biir di xool suñu doomu sëriñ yi nan nga leen féewalee jaar ci ñi jox leen boycotté ñële xasanteeg ñële daat ne c'est parce que dañoo jox ñee joxuñu ñu famille tarixa yi commencé am ay problème seen biir da ngay gis xilaafa boo xam sax dañuy commencé am seen biir diggante ay doomu baay yu demee noonu parce que nguur gi moo ñëw am fu mu jox ñële ñim joxul daan ñële dañ leen jox moo tax ñu commencé ñoom di sànnante ay baat ñoom seen biir dara waralu ko dul politiciens yi ñun dana nangu politiciens yi warma bii ñu am ñun lii yàlla dimbali nga xam ne benn réew amu ko ñun dana nangu ay sagaru politiciens yoo xam ne ñu ci ëpp ci ñoom ay franc-maçon lañ ñu ci ëpp ci ñoom keroog gis ngeen suñu président bi mu toogee di waxi Serigne Touba xamul woon sax ci conditions yi Serigne Touba demee Gabon te mooy jiite réew mi xamul histoire u Serigne Touba jël mbindum Serigne Touba ci kanamu xale yu ndaw yi booy yu ndaw yi nga xam ne boo demee ci arab yi boo demee ci Touba ci daara yu ndaw yi booy yi mën nañ la ko jàngal moom en tant que président mu am presque 60 ans mokkulul dara ci mbindu Serigne Touba rawatina loolu mu dem ba ci kanamu xalifa Serigne Touba di yàq mbindum Serigne Touba ci kanamu xalifa bi kenn ci ñoom gëmul suñu sëriñ si est-ce que dañuy nangu ay sagaru nit ñëw affiché wu ci suñu ay sëriñ pour utiliser ñun suñu ngëm usurper suñu foi est-ce que dañuy nangu ñoom ñu ñëw usurper suñu foi laal ñu ci émotion boobu ñu ne ah kii de man ak moom ñoo bokk tarixa kii gis naa ko sama sëriñ kii léegi nee na ci sama sëriñ la jébbalu kii nee na gëmul tarixa bii léegi tarixa bii la gëm mais c'est quoi ce bordel kañ la ñu ñàkkee noonu fayda ba ay sagaru nit ñëw ci suñu diggu diine suñu tarixa ak tarixa yi nu ñu selle ak li ñu liggéeyal yàlla lépp nga xamante si ni tey boo laajee ku ma la sëñ Mountakha danaan la gëmuma lu taluma lul Serigne Touba buñ ñëwee ñu dalal leen daat leen yi gërëm seen yenn affaire yu ñu fi def ñu jël loolu utiliser ko ci tuuru sëñ bi daat ne sëriñ bi gërëm na ma nee na ngeen voteel ma lillahi wa rasuli bu fekkee mënuñu leen a dàq ne leen bu leen ñëwati ci suñ kër xalif yi nañ am du recul yéen taalibe yi yéen a leen ëpp njariñ ci biir xilaafa yi xilaafa yi fii mu àgg nii du ay chef d'état ñoo ko fa àggal yéen taalibe yi am ngëm-ngëm te muy dëgg di parkeriser sëriñ bi Serigne Touba bi mu bind xasaay di xam nga lan la ci jublu woon taalibe yi parkeriser ko jàng ko mu accompagner leen pour ñu doon ay nit yu baax kon yéen taalibe yi dem parkeriser affaire yi mbindum Serigne Touba mbindum Maam Alaaji Malick yéen taalibe yi ko parkeriser di ko dund di ko jàngal yeneen xale yi yéen a ëpp njariñ téeméeri junni yoon ab président bu ànd ak benn cortège ab président bu tëj ay nit ab président bu sàcc alalu réewam ab président buy def dictature ab président buy frauder ay élection ab président boo xam si ni jël nga pétrole sa waa réew jox ko sa rak mbur mu nekk milliardaire nga jël loolu lépp jox ko sa rak def sa benn cortège jubali ci xilaafa gi yow taalibe boobu li ngay jariñ sëriñ bi yaa ëpp téeméeri junni yoon li président boobu dem di wuti ci kër xalifa boobu noonu parce que yow au moins yaa ngi àggale liggéeyu sëriñ bi xasaay yi mu ne woon jàngal leen ko parkeriser ko jàngal ko seen ay doom yow yaa ngi koy bind di ko jàngal say doom
kii xamul dara ci loolu yoonam nekku ci bakkanam la topp ay tubaab ñoo nekk ci ginnaawam ay franc-maçon la ñuy àndal ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom yaa ngi affilié wu ci ay cabinet yoo xam si ni ñi ko yor ñëpp ay franc-maçon lañ genre nit yooyu ñoo ñëwaat nag daal ne dañuy dugg ci suñu diine comme suñu président yu njëkkee nañ daan boofee suñu sëriñ si ne dañuy ñëw ci suñu biir xilaafa yi dañu ko sàkketoo dañu ko politiquer ñun taalibe yi ñu dem ba ci sax xaw a réussir ñenn ci ñoom xaw a réussir ba dugg ci famille sëriñ yi xaw di leen jaaxale ngay dégg ay sëtu sëriñ Touba yuy saagante seen biir ay waa kër Maam Alaaji Malick boo demee ñiy féete fële ñenn kër ñoom ñi ngi sax réussir di dugg ci suñ biir xilaafa yi suñ biir kër xalifa diine yi di fa semer la zizanie yi te lenn waralu ko loolu seytaan gi ñu nekk ay seytaan iblis gi ñu nekk ay iblis naafeq gi ñu nekk ay naafeq ñun ñu war lañ cee seetaan ndax benn politicien kenn ci ñoom day ñëw rek ni sëñ gëm naa sëñ bi rek nga yuuxu ne waa ki gëm na sëñ bi moom lay votel est-ce que amuñu xel mu ëpp gëm naa sëñ bi rek nga ni waaw ki gëm na sëriñ moom lay votel soo gëmee sëriñ Touba doo ànd ak kuy tooñ soo gëmee Maam Alaaji Malick doo ànd ak kuy tooñ doo ànd ak kuy sàcc doo défendre kuy sàcc soo gëmee suñu sëriñ si xam ne ñoom dañoo dëddu àdduna xamuñu lenn loo xamante ci àllu bakkan la lépp loo xamante si ñoom ci àdduna lañ ko doon wut ngërëmal suñu borom lañ ci doon jublu ak lu muccal seen taalibe yi kon yow bu fekkee gëm nga sëriñ soos tamit dëgg si ñoom nga gis nit koo xam ne mi ngi semer la zizanie ci famille sëriñ yooyu ku mel noonu noonu nga koy jàppee bu ñëw di dugg si di visite si da nga war a jël sa kurus naan a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim ba mu génnaat kër xalifa yooyu ngay doog a ñaan ne suñu borom musal ñi kii fi ñëwoon yéen su ngeen fekkoon bëgg ngeen dëgg-dëgg suñu sëriñ si buñ ñëwee di seet si suñu xalifa yi billaahi wallaahi tallaahi fi ngeen toog ngeen di toog naan a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim su ngeen xamoon ñoom ñi nekk seen ginnaaw nañu yeewu xel du jariñ lu dul xalaat ñun suñu sëriñ si dimbali nañ ñu bu yàgg bu ñu nangu manipulateurs yi ñëw di ñu manipuler sa waay xel du jariñ lu dul xalaat depuis kañ la fi ñuy nekk ay taalibe disciples yu depuis kañ lañ ko fi nekk ils sont en train de désacraliser le sacré suñu li gënoon rëy si ñun li gënoon kawe si ñun li gënoon am doole li nga xamante si moo taxoon ñu nekk ay nit yu intelligent ay nit yu civilisé ay nit yoo xam si ci biir Afrique dañuy ràññee ils sont en train de désacraliser loolu xam nañ que ne ci diine lañ koy jaar suñu sëriñ si ñu ngi fexe ba commencé dog respect bi ñu amoon ci ñoom ñu ngi commencé di fexe nu ñu wàññee respect bi ñu amoon ci ñoom léegi ñu ngi dute ci suñu sëriñ si léegi ñu ngi toog ñu ngi am sax sañ-sañu sëñ bi wax ñu dute ci ñu ngi am sax sëñ bi wax ñu ne sëñ bi daal xaaruma ko woon fii parce que ils arrivent à faire franchir ñenn ci suñu sëriñ si la ligne qu'ils ne devaient jamais franchir xaalis day yàq xam nañ ko ils savent que ne poison bi xaalis la dañuy dugg fenn tuuf ñoo xamante se ni am na ci ay kilifa yoo xam ni ils sont inaccessibles parce que ñooñu am nañ lépp li ñuy am ba noppi mais seen entourage ñi leen wër ñooñu foofu la guerre bi nekk instant bi ni yi ngeen di dégg yëpp est-ce que tiitalu leen ngeen gis benn sëriñ ngeen gis ni gravité autour mu am ci des gens yoo xam ne jënd nañ leen ak ñeneen ñu leen di contre ak ñeneen ñuy xool ñoom jotaguñ seen part est-ce que tiitu leen ci suñu xilaafa yi d'ici 20 ans yan façon xilaafa lay doon kon ñun taalibe yi ñoo war a séparer les choses ñëw ci suñu sëriñ si wut fa yàlla wut fa mbaax wut fa le bon comportement wut fa ban yoon lay jaar bu pour nuroog sëriñ bi lim bind nan laa mën a comporter woo pour nuroog sëriñ bi xam nga li ma la wax ñu dem ci suñ sëriñ si dafa wuti loolu mais pas ñu dem ci sëriñ si dafa wuti kan nga àndal kan ngay votel moom laay votel kan ngay lii bu boobaa dañuy takkal suñu sëriñ si dañ leen di yóbbu ci terrain boo xam ne c'est miné terrain wu politique c'est miné c'est un terrain qui est très sale encore bu la yàlla dimbalee nar la dimbali joxaat la beneen signe xam nga wax naa la benn signe transhumance yàlla bu la naree dimbali jox la beneen signe daf lay indil benn nit boo xamante si nii dafay am recul sur tout ça moo tax bu la indilee benn nit bu mel ne Sonko il a un recul sur tout ça malgré que ñëpp la bëgg fépp ñëpp nga xamante si jox na leen seen wàccuwaay léegi moom bu ngeen ko faloon traité bu jotee dootul nekk benn traité mafioso bu ñuy def ci ay souterrain lépp ci ay institution lay jaar
bu ko defee kooku sax dafa ñuy dimbali pour ñun ñu remettre de l'ordre dans nos familles religieuses. Il faut mënoo jël quelqu'un qui est en plein dedans parce que kooku noonu day utiliser loolu noonu mais bis boo falee ko xam ne il a du recul avec tout ça il pourra parce que xam na nan lañ leen di joxe seen wàccuwaay xam na nan lañ leen di joxe seen respect ku mel noonu il pourra gérer avec nos familles religieuses entre l'État et nos familles religieuses de manière transparente bu ko defee sunu sëriñ si ku ci ne sa wàccuwaay sunu famille religieuse ku ci ne sa wàccuwaay da nga koy jot avec respect avec dignité kenn du la jéem a manipuler te en tout cas dinañ fexe la tout ba dëkk bi nga nekk ñu industrialiser ko ba nga xam ne yow dootoo soxla sax état say banque say hôpitaux lépp ñu développé ba nga xam si yow dootoo xaar ay état pour mu ñëw dugg sa biir famille di jaxase say sët di jaxase say doom di jaxase say famille di tas on a besoin de am quelqu'un qui a un peu de recul. su la yàlla indilee benn nit bu mel ne Ousmane Sonko koo xamante si ni am na un peu de recul sur tout ça ça va te permettre yow ça va nous permettre ñun ñu remettre un peu de l'ordre dans nos familles religieuses. On a besoin de remettre un peu de l'ordre dans nos familles religieuses. Ce n'est pas à cause des khalifas mais c'est à cause de tous ces gens qui gravitent autour ndax lenn waralu ko dudul xaalis parce que nguur gi jënd na leen te nguur gi leen jënd ñi nekk si ginnaaw ak ñooñu ñëpp seen genre yi le système 98% ci ñoom ce sont des francs-maçons 99% ci ñoom ce sont des francs-maçons yoo xam ne y a des lobbies derrière eux li ñu bëgg mooy Sénégalais dafa gëm sëriñ dafa gëm diine jaaree ko ci sëriñam jaaree ko ci diineem fexe leen ba semer la zizanie entre les confrères yi fexe leen ba ab murit wax ci ay tijaan luy vexé murit yi bu ko defee murit yi buy voté day jot dañuy demaale seen mer fexe leen ba wax ci murit yi loo xamante ni dañu wax ci tijaan yi nga xam ne tijaan yi ñoom aussi voté bu jotee dañuy demaale mer. Ils y arrivent parfois nga dégg un Sénégalais mu wax ay wax yu génn si gémmiñam ils y arrivent tout ça c'est à cause des politiciens nous sommes une grande famille même ñun musulmans yi ak chrétiens yi ndegam nous sommes une grande famille waxuma la ñun musulmans yi suñ biir ñun tarixa yi suñ biir diggante Mame Alhaji Malick ak Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Omar Foutiyou Tall ak Mame Baye Laye c'est une grande famille ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañ jël def ko seen référence yàlla moo nekk si kaw ñoom ñëpp boo seetee seen adduna bi yëpp dañoo bind di tagg ñooñu ak di wane le bon comportement nan la musulman war a mel c'est une grande famille kenn ci ñoom wootewul leneen lu dul on est une grande famille ñun ñoo représenté diine fii ci Sénégal est-ce qu'on va accepter que des vauriens de politiciens viennent mettre tout ça en jeu ruux fee yónni ay nit yoo xam si ni dañoo yor rek numéro faruñu fenn ñu sànni benn vocal benn vocal dégg ci benn saaga benn wax bu ñaaw mu tontu affaire yi jur ay mbir est-ce qu'on va donner cette facilité là aux politiciens de ñëw dinu manipuler suñu biir ñëw dinu jaxase suñu biir est-ce qu'on va accepter ça pour une fois yàlla dimbali ñu am koo xam ne il a du recul dans tout ça am na beneen démarche bu mu ciy def bu dul démarche manipuler ak jaxase dina am beneen démarche boo xam ne mooy le plus juste mooy képp ku fi nekk te nga xamante si ni yow yaa ngi nekk une famille religieuse ñu xool ña leen jiite ak nan lañ ko structurer état bi di doxalante ak yow de manière transparente et de manière correcte et juste yemale ñëpp tëdd njaaxaanaay ku ci nem mu jox la sa wàccuwaay parce que ala kulli haal lépp luñ mën a def mënuñoo fay suñu mag ñu baax ñooñu mënuñu leen a fayee autoroute mënuñu leen a fayee aéroport mënuñu leen a fayee hôpitaux mënuñu leen a fayee dara lu dul sàmmal leen seen njaboot giñ fi bàyyi la seule façon nga li ñu mën a fayee suñu wàllu nitu diine yi nen kese lañ leen mën a fayee en tant que ab président mooy nga fexe ba seen njaboot gi di lekk ba suur seen njaboot gi am liggéey seen njaboot gi di faju xéewal gi ñu ñaan suñu borom mu defal leen ko fii Sénégal seen njaboot gi di ci am tan ko bañ koo jël di ko manque yow ak sa rakk ngeen koy jox ay tubaab ngeen koy manque di ko jox ay comploté ngeen jël loolu la ñuy remercier suñu wàll yi noonu lañu leen mën a fayee mënuñu leen a fayee leneen lu dul toppatoo seen taalibe yi seen njaboot yi bu ñëpp amee liggéey nit ñi mën a faju nit ñi mën a jàng ñi borom diplôme yi am liggéey immigré yi ñëpp si waat seen dëkk parce que gis nañ fa ni fii mi ngi am naataange ñu mën fee investir ak xel mu dal ndax gis nañ que ni am na stabilité yooyu yëpp mën a am bu yooyu amee xamal que ni bu boobaa yaa ngi liggéeyal sëriñ bi noonu lañ koy liggéeyale nañu yeewu bañ a bàyyeeti ñii ñuy jaar ci suñu ay sentiments ci suñu ay ngëm-ngëm ne dañ ñuy manipuler ñii waruñu ñoo mën a manipuler la plupart d'entre eux ce sont des francs-maçons gëmuñu dara y a des gens qui sont derrière eux le président Macky Sall jël na suñu
pétrole bi nga xam si ni ñun Sénégalais yëpp ko moom jox ko rakkam mu bokk ko Franck Timis scandale bi avant muy am ñu dem jaay seen ay licence garder ci ay pourcentage c'est-à-dire que ni génneeguñ ko mais bu ñu commencé génne suñu pétrole bi fu ñu génnee benn baril de pétrole xamal ne Aliou Sall am na ci benn pourcentage bu toll nii boo xam ne ay milliards lay signifié li nga xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko moom bokk ko li nga xam ne moo waroon soppi Sénégal wàññi métit bi dimbali Sénégalais ci situation bu avant sax ñuy dem di ko récupérer avant sax ñuy dem di ko récupérer gis nga ni jël na rakkam jox ko signer ko ay licence yu wane que ni ñoom ñoo koy exploiter ba avant scandale bi di toj ñoom dem nañ ba jaay seen i licence d'autres gens mu nga xamante ni ñoom ils sont à l'abri instant bi nii bu leen neexee moom Macky Sall ak rakkam ak yooyu bu leen neexee dootuñu liggéey li des seen àdduna pétrole bi bu génnee droit may na leen que ni baril bu génn ñoom am nañ ci benn pourcentage waa ana yeneen Sénégalais yi est-ce que rakku kooku na fii affaire u buur mais bàyyi fii depuis kañ la ñuy dund ci benn mbir moo xam ne yow buur nga sa rakk buur la sa doom demagul fenn yow te nga ko situation boo xam ne milliardaire la sa rakk pétrole bi Sénégal yëpp war a bokk jël nga ko ne ko yow yaa ko gérer jox naa la licence bi mais ci ban Sénégal lañ nekk ci ban Sénégal lañ nekk est-ce que ñooñu war nañoo nangu tey ñu ñëw suñu kër yi di ñu sànni ay 2000 comme ay xar am 2000 votel ma am puce bi ñëwal ci bus bi dugal ci bus bi fekk ma fii ñëwal fii mais ñun ay xar lañu wala ay nit lañu am xel mais fii Sénégal la ñun ñëpp ñoo ko bokk baykat bi ba léegi nii baykat bi bu jëndee Nescafé dañ ko ciy dagg impôt étudiant bi ñu nekk ci région yi ñu nekk bitim réew ñëpp ñoo bokk réew mi parce que ñun ñooy doxal réew mi ak suñuy impôt gars yi bëgg a jël ne ñoom am fii sama rak am sama goro am sama rakku jabar yow sama doom demal Dubaï amal ay milliards bàyyi fi booy yi ñu nekk amuñu sax ndox mu ñu naan di coupé nga demee ci yenn village ñuy naan ndox mu xonk cur nit ñi di galee ba noppi loolu ñu war koo nangu mais kañ ngeen yeewu kañ la ñuy nangoo yeewu ñun Sénégal yi daal di fippu ne déedéet dañoo bëgg président bu jub boo xam ne li Sénégal yëpp bokk du ko joxe par parloo ku ci nekk li nga mérité la lay jox poste yi dafay nekk ay nit yu compétent yu mën a liggéey ñu indi résultat affaire bi mën a tuuru ci askan bi mën a suqaliku tuuti mën a dimbaliku mais li tax duñ jël décision yooyu noonu mais ñun ñoo war a jël décision yooyu ñun askan bi wala dañoo mujj a maso wala dañoo soxla ñun mais il faut arrêter y a des choix yoo xam ne c'est personnel doo ci déglu leneen lu sa analyse bopp ngay def su dee dëkk bi mi ngi métti ci yow xam nga su dee courant mi ngi doy xam nga su dee ndox yaa ngi koy am normal comme ni nga ko war a amee xam nga su dee sa borom diplôme yi ñi ngi liggéey xam nga su dee financement bu génnee doomu Sénégal yëpp ci bokk yam xam nga wala da ngay am foo bokk pour doog a jot ci financement yow xam nga ci dara su dee soo demee ci hôpitaux yi yaa ngi faju xam nga ci dara su dee analyse yi am nga ci accès yow su dee rajo yi am nga ci accès su dee soo cancéré kenn du la xaarloo ay 6 mois prostate dañ lay xaarloo ba nga dee prostate kase bi gën a ndaw su dee loolu am na wala amul ci dëkk bi yow xam nga ci dara mais def choix bu jotee lu tax doo def sa choix en conséquence ci loolu noonu yii ñu fi lim yi nii nga def choix ci loolu noonu te lii nii Macky Sall du moom kase de c'est tout le système depuis 1960 tout le système nii lay dundee ak Sénégalais yi nii lay dundee ak askan bi nii la ñuy dund ak Sénégalais yi nii la ñuy dund ak dafa am benn pàcc bu ndaw boo xam ñoom ñooy buur yi ñoom ñoo gën a mérité lu baax ñoom ak seeni doom ñoom ñoo war a ñëw fen naxe élection bu jubee ñu yor benn budget bu mag jël ay booy ku ne ñun la jox nañ la journée 10 000 léegi yow wëral ci kër yi di joxe lii nga wër ci kër yi di mbëkk naan votel leen kii votel leen kaa ngay wër di nax nit ñi pour yow nit ñi ay dugub ginaar la ñoo xam da ngay élection bu jub see nga ñëw sànni tuuti billet dugg seen biir toog ah nga ni kii de ñoo bokk koñ foog ma votel ko ci quartier bi la dëkk dégg naa fii la bokk foog ma votel ko mais yow nag dans tout ça est-ce que kooku noonu dalaa gën a mérité lu baax dalaa gën a bokk ci réew mi est-ce que kooku dalaa gën a yittewoo dund bu yemb ay doomam di am lu baax ay yaayam ak ay képp ku tax ci moom ñoom dañuy dund lu ne baax seen oto yi del non mais il faut arrêter kooku ëppale wu la dara ci réew mi da ngay jàng bay bëgg a dee toute ta vie après soo amee diplôme da ngay dem dawali Jakarta wala nga dem defi marchand ambulant munoo am sax formation munoo am sax stage munoo am dara si réew mi ñu nekk mu am benn pàcc boo xamante ni gis ngeen ni seen ay doom au bout de 2-3 ans ils sont devenus milliardaires yor ay ngan di affaires yoo xam si ni dara waralu ko lul ñoom ñooy doomu diw
yéen du ngeen doomu diw kon yéen seen yaay yi ay lan lañ ak sunu papa yi ñun ay lan lañ kon ñun duñ ay doomu diw wala duñ ay sénégalais wala ñoom dañ ñoo gën a moom wala dañ ñoo gën a bokk ci Sénégal dañ ñoo gën a mérité lu baax ay doomu diw la ñun ay nit a ñu jur ay xar juruñu ñu ay xar juruñu ñu ay nit ñoo ñu jur te ci réew mi lañ nekk fi lañ màggee kenn ëppale wuñu fi ay droit mais il faut arrêter mais loolu dañ ko war a dakkal mënuñu ko dakkal ak ay nit même nit les mêmes ces mêmes gens de ce système là doivent tous dégager ñu am d'autres personnes yoo xam ne war nañ ñu seen bopp ci wàllu njub war nañ ñu seen bopp ci wàllu xam-xam war nañ ñu seen bopp ci wàllu parcours fépp fu ñu jaar wane nañ ay liggéeykat lañ ñu bëgg seen réew lañ ñun jub lañ waa léegi wala ñun ñoo bëggatul lu baax ñun bëgg nañ lu baax wala bëgguñu lu baax c'est ça la question critères yi yëpp bu dajee ci benn nit ba noppi mu boole ko benn programme boo xamante si ni programme bi ku ci sukkandiku dem lan léegi lan la ñuy xaar ñun lan la ñuy xaar ñun pour jàpp ci kooku mooy ci te xam ne ndimbal la envoyé bu ñu suñ borom envoyé la lan la ñuy xaar pour sukkandiku ci loolu noonu ñu jàpp ci mooy ci te xam ne lii xéewal bu ñu suñ borom envoyé la pour ñu mën faa jaar tekki ba faw ñun waa Sénégal ñii saaga bu leen tontu concentré wu leen ci li ñuy wax ñii saaga dañ leen a yónni ay kii lañ ay gars yoo xam ne dañ leen a fay pour ñu dem ci ay live wala ci ay affaire Facebook donc dañ leen wax que ni da ngeen di dem su ngeen gisee ay commentaires ngeen jéem a diriger affaire bi ci kii bi ci beneen wéy comprendre nga ñoom dañ leen yónni dañ leen fay pour loolu dañ leen wax que ni su ngeen gisee ay commentaires saaga leen ay ndey ngeen déconcentré kuy wax wala ngeen jël waxtaan bi ngeen diriger ko ci ay saaga wala ngeen diriger ko ci beneen wéy moo tax yéen ñi nga xam ne ay patriotes leen ay nit yu am xel ngeen bu leen wuyu ñuy salteel parce que li ñuy waxtaanee dañ koy waxtaanee borom xel yi ak nit yi nga xam ne bëgg nañ lu baax bëgg nañ seen réew ñi nga xamante ni dañ leen yónnee ñuy saaga bu leen wuyu bu leen topp ci suñu waxtaan bi ñuy waxtaan parce que li ñuy waxtaan c'est quelque chose de très sérieux on parle de notre avenir on parle de nan la ñuy def ba sauver suñu Sénégal nan la ñuy def ba lobby yi nekk ci ginnaaw du ñu yàqal nan la ñuy def ba dootuñu mën a yàqal naka la ñuy def ba suñu réew mën a avancer am ay hôpitaux yu moderne am njàng mu am doole xam nga loolu c'est très sérieux donc loolu noonu nañ concentré wu ci amee noonu solo te bañ a topp ay yenn nit yoo xam dañ leen a yónni ne leen wër leen live yi di saaga wala dem leen ci Facebook am na nit yoo xam dama leen sax ba dem ba xàmmee leen soo demee su YouTube damaa dem ba xàmmee seen i tur fépp fu ñu gis ay commentaires dañuy dem bind fa ay saaga pour orienter nit ñi ci benn affaire pour nit ñi wuyu leen ci loolu wala pour ñu décrédibiliser leen mais ndegam balu fetal moo mënta arrêté gars yi bëgg Sénégal waxuma la ak ay saaga ay affaires yu mel noonu humilité mooy nga nangu ka ni ndegam suñu borom dañu koy saaga ndegam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu koy saaga ndegam suñu sëriñ su baax yi des saints dañ leen di saaga boo saaga ab sagaru nit bu mel ne nit dof da ngay tardeel sa bopp boo jàkkaarloog man nag les yeux dans les yeux nga saaga ma ça c'est une autre histoire donc yéen ñi nekk fii ci live bi bu ma nit saaga bu leen ko jël au premier degré humilité mooy ngeen war a nangu ne y a des gens yu ñu bëggul y a des gens yu farul ak ñun y a des gens yoo xam dañ leen a yónnee pour ñu saaga ñu ndey donc ne vous en faites pas loolu du mooy téye ce vent de révolte non loolu lu ndaw la si maa leen ni concentré wuloo ci li ñuy waxtaane parce que c'est très important li ñu si mën a def mooy message bi ñu xool nan lañ ko jàllalee au niveau de nos parents au niveau des indécis au niveau de nos sœurs au niveau de nos frères au niveau suñu quartier nit ñu dëkkal ak yooyu nan la ñuy def ba ñooñu noonu jot ci message bi buñ jotee ci message bi dinañ mën a réfléchir at balaa ñuy def seen choix dafa am benn choix boo xamante si nii parce que ci dernière ligne droite la ñu nekk fii ak suba war nañoo def le tout pour message bi ñu bëri déglu ko ak yu mel nii du man kase bëri na ñeneen ñu def live ñu bëri dañoo war a déglu suñu waxtaan parce que dina leen réfléchir loo ci choix bi ñu war a def parce que y a des gens yu ñu yónni jox leen xaalis bu bëri du leen di tuddee ay waykat ñu ñëw wayal leen wane seen image pour naxasal seen xel ci mbëggeel googu ngeen am ci ñoom en tant que waykat ngeen utiliser ko en tant que def choix wu sauver sa réew ça n'a absolument rien à voir soo mënee way mën ngaa way on te respecte parce que tu chantes bien mais c'est pas parce que dañ laa jox ay xaalis yu dul jeex nga ñëw naan askan wi toppal ku bëggul Macky toppal fële que dañ lay déglu ñun on a nos propres problèmes on a nos enfants
on a nos familles, on a nos mères, on est en train de galérer dans les hôpitaux. Gisuñu la yow waykat bi, c'est pas toi qui va venir nous dire demal ci kële votel ko ku amul kële toppal fële toppuñu fenn suñu intérêt la ñuy xool ak ku ñuy sauver. Yow on t'a payé des millions pour nga abandonner ce peuple. Su fekkee ab lutteur nga on t'a donné des millions pour nga influencer ce peuple pour ñu def un mauvais choix pour eux. Toi tu as pensé qu'à ta poche li dugg sa poche loolu nga xalaat. Fàtte nga booy yi la doon supporter di jël ay scooter bi ngay mbapat ñuy ànd ak yow di la xeexal fàtte nga ni booy yooyu amuñu courant amuñu ndox amuñu liggéey ñi ngi galère ci insécurité lañ dëkk yooyu yëpp fàtte nga ko parce que ci benn guddi lañ la woo jox la 50 millions ne la suba damaa bëgg nga ñëw parce que supporter yi bu ñu la gisee seen choix dina viser wu ci li leen di sànq nga jaay loolu jënde ko say supporter yow waykat bi nga jaay loolu jënde ko say fans ok sa droit la certes mais tu as abandonné ton peuple léegi nag peuple boobu nga abandonné ñoom ñoo war a am xelu bañ laa topp noonu au nom de mbëgg biñ la bëgg il faut savoir faire la part des choses on t'aime parce que tu chantes bien on t'aime mais on ne va pas tayle suñu live ak suñu àdduna parce que gis nañ la nga dem ci un tel sa intérêt moo la fa yóbbu ay millions yu bëri ñoo la fa yóbbu ba tax waxeetoo objectivement defoo un choix de manière objective parce que bu doon un choix de manière objective la mënoo fekk quelqu'un de controversé ne serait-ce que askan bi dañoo xaajaloo nga dem ci moom bu fekkoon sax il est unanime ñëpp ko bëggandoo soo demee ci moom mën nañ ko comprendre mais lu mu dee xamal ni une grande partie de ton public ñi ngi jooy ndax kooku ñi ngi saaga kooku ñi ngi mer ci kooku kon yow sagesse bëggoon na nga am un peu de retenue parce que tu vas te dire que ni kii yiñ ko jiiñ ñii yëpp na moo ko def kon nii laay taxawee du ma dem ci moom comme que nag xaalis bi ñu la jox jaral na la nga def la pas dem ci moom kooku cela ne concerne que toi yéen ñi ngay xam ne yéen a bëgg ñooñu noonu nekk seen ay fans soit ñu nekk ay lutteurs wala ñu nekk ay théâtre kat wala ñu nekk ay woykat xam leen contrat bi leen booleeg ñooñu mooy da ngeen leen a bëgg parce que dafa am talent bu ñu am ça s'arrête là seen choix bi ngeen war a def mooy choix bi gën ci Sénégal mooy lan moo leen di dimbali lan mooy sauver yéen seen quotidien yéen seen nekkin yéen seen situation lan moo koy améliorer de kanam choix boobu noonu boo ko waree def il va falloir nga def un choix vraiment très réfléchi bu ko defee parparloo bu ko defee choix wu n'importe quoi parce que c'est décisif instant bi nii jamono ji ñu toll yàlla dafa bàyyi ba ñu àgg ci dernier virage yu pétrole bi ak gaz bi mu indi leen benn nit bu jub bu ragal yàlla bu mën a liggéey boo xam ne si nii 15 ans mu ngi nii di liggéey musul jël dara lu moomul ne leen indil naa leen kenn koo xamante si neen leen dina respecter diine bi dina respecter këru diine yi dina jox ndaw ñi seen wàccuwaay dina jox baykat seen wàccuwaay dina jox immigré yi seen wàccuwaay mu indil leen ko daal ni tegal naa leen ci côté bi d'autres gens yoo xamante ni dégg ngeen leen ñuy ànd ak ay Franck ay Bourgi Robert Bourgi ngeen gis ci suñu meeting Robert Bourgi liggéey na ak Jacques Foccart 30 ans Jacques Foccart lépp lu dee Afrique ci la France Afrique Jacques Foccart moo ko rey Jacques Foccart moom ak Robert Bourgi ñoom ñoo daan créer les coups d'état ñoom guerre civile bu am fii Afrique ñoom ñoo ko créé millions de morts yi dee ci guerre de Biafra ñoom ñoo nekkoon ginnaaw Thomas Sankara lu ko rey ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw ñi doon jël maletu kii ak xaalisu jamaawu bokkosaa yi di ko yóbbul ay destin di ko yóbbul ak malet yeeg yu demoon ñi ko doon yóbbul ñoom destin ak jamaa yi ñooñu ñooy Jacques Foccart ñooñu ñooy Robert Bourgi ngeen gis mu toog di defal campagne Macky Sall loolu su leen doyatul pour ngeen yeewu ci seen pétrole beeg seen gaz bi seen ressources yi seen or bi zircon bi su leen doyatul pour ngeen yeewu dootu leen yeewu ba faw dama ne la suñ borom bu la dimbalee dalay may ay signes parce que ñooñu loolu erreur la moo tax ñu bi ñu koy ñëw di ko indi sax ci seen campagne tayuñu ko suñ borom bu la bëggee toroxal dalay defloo ay gestes yoo xamante si ni da ngay wax que ni waa man lan moo ma dal ma def geste bi doo xam boo waree daanu cuuna ngay doon comme ni ñu koy waxee loolu signe la bu leen suñ borom wan le fait que ñu def l'erreur de ramener Robert Bourgi teg ko ci seen kanamu campagne loolu tëj na téere yi y a plus à parler loolu ku mu yeewul dootoo yeewu suñ borom wan na leen ay signe ci transhumance bi suñ borom wan na leen ay signe ci politiciens yi niñ bëgg a utiliser tarixa yi ba yàq diine bi suñ borom wan na leen signe ci la France Afrique à travers la présence de Robert Bourgi suñu borom wàccoo na ak yéen Sénégalais yi suñu borom wan na leen yoon bi ngeen war a jël suñu borom dimbali na leen yéen Sénégalais yi
tegal leen nit ku jub ku leen mën a dimbali tegal leen nit ku jubadi ku leen mën a sànq le choix vous appartient ngeen changer seen vie am ay ngëneel ba ilaa abadan wala ngeen jël paaka bi leen nar a rey ngeen daas ko ba mu ñëw ngeen jox ko waa ji mu continuer leen a rey le choix vous appartient. Je fais confiance à la jeunesse mais il ne suffit plus de faire confiance à la jeunesse dama bëgg ma convaincre leen pour ku nekk ci yéen ngeen xam que ni on a que 24 heures pour prendre nos téléphones wala pour wàcc suñu koñ yi wax ak suñu maire yi wan leen vidéo yi wan leen la dangerosité bi nekk ci falaat ñi parce que li leen war a suqale yi jox leen développement léegi mu war a commencer génn ñu exploiter ko mooy pétrole gaz ak yu mel noonu su ngeen deful le bon choix ba teg ko ci loxo yéen ko war a teg li ñu naan jot na li ñëpp bokk ñëpp jot si maanaam luy dimbali baykat yi luy dimbali étudiants yi marchand ambulant bi kiy def commerce immigré yi jeunesse bi chômé liy dimbali loolu yooyu yëpp mooy lii yàlla jox leen ci ressource su ngeen amee ku ko utiliser ni mu ko war a utiliser teg ko ci yoon pour ngeen jot ci le choix est tellement décisif gis ngeen ku mel ne Thierno Alassane Sall bi ñuy jox affaire contrat boobu Total soxna Alima maa ngi lay ziar yaa ngi si jàmm alhamdulilah bien merci wax dem si guddi gi laa ñëw bi mu amee choix am ay nit yu jël si contrat wu bi ñu waroon jox Total pétrole bi amoon nañ plus de 6 yu ñëw di jënd si kii ne man pare naa pour fay 60 kii ne pare naa pour fay 50 kii ne pare naa pour fay 30 kii ne pare naa pour fay 20 kii ne pare naa pour joxe 5 pour fay 5 président Macky Sall daat ne Thierno Alassane Sall jaayee ko demal nga jaay ko kii fay 5 nga bàyyi kii fay 60 Thierno Alassane Sall ne ko non loolu du ma ko def monsieur le président loolu xel nanguwu ko naka la ñuy jëlee lii di ko jaay ki nga xam ne mooy fay li néew président bi ne ko loolu promesse la boo xam ne dama ko defaroon François Hollande ne ko dinaa ko defaral balaa moom muy wàcc yéen a ngi dégg li ma leen di wax seen pétrole li leen mënoon a jural plus de 13 milliards de dollars lu leen ko mënoon jural loolu noonu ci jamono jooju président bi jël ko jox ko daal ni Thierno Alassane Sall signal ko waa Total parce que dama ko diggoon François Hollande est-ce que vous vous rendez compte ci wax boobu noonu Thierno Alassane Sall daal di lànk ne lii du ma ko signé parce que lii signé ko haute trahison la lii su ma ko defee mooy damay fekk li ñu waroon a jaay jox ko waa Sénégal seen dund baax ñu may ko waa France ñu ne ko da ngay signé mun a signé wul ñu ne ko da ngay signé mun a signé wul mun a démissionné moo ma gënal signé lii ñu daax ko ñu ne ko démissionnel jox ministre bi mu signé ko jox ko waa Total ki indi woon 60 pour jënd ko ki indi woon 50 pour jënd ko ki indi woon 30 ñooñu ñëpp ñu leen dem leen jaay nañ ko ki indi woon 5 loolu la ñuy def seen ginnaaw léegi nag fii nii tournoi bii nii ñu toll nii tournoi bi ñu toll nii c'est tellement décisif c'est tellement important mooy bu ñu defee le bon choix lii lépp dinañ ko mën a jariñoo bu ñu defee le bon choix ubbi leen seen xel yi bu baax ngeen réfléchir virage bi ñu toll nii bu ñu defee le bon choix luy pétrole ci dëkk bi dañ ko mën a jariñoo luy gaz te génn ci dëkk bi Sénégal yi dañ ko mën a jariñoo zircon phosphate lépp loo xamante ne ressource la dina mën a parce que bu ngeen ko tegee ci loxo yu baax yi dina ko mën a jaayee ci njëkk yi mu ko war a jaayee ak ñi mu ko war a jaay bu ko defee Sénégalais yi ku ci ne mën cee jot li nga ci jot secteur bu nekk commencé suqaliku mais loolu bu ngeen ko jëlee tegaat ko ci loxo koo xam se ni da koy may président bi wala président bële wala chef d'entreprise bi c'est fini y a plus moyen parce que durant 5 ans yi di ñëw dañuy gën a defarwaat seen nguur bu leen neexee sax ñu ne après Aliou Sall la ñuy fal parce que instant bi fexe nañ ba mu nekk multimilliardaire am na temps dem jënd ñi mën a jënd ci diggante bi bu ko neexee Macky buy wàcc Aliou Sall ñëw samp ay ndëndam bu ngeen raté virage bi après lu ñu dund ñun waa Sénégal ñoo ko teg suñu bopp suñu leen joxaate benn 5 ans dañ leen di permettre
fi amoon ay failles ñu dem fàtt ko fi ñu juume woon ñu fexe nan lañ ko kii pour xool nan lañ gën a mën a noote askan ba nga xam ne phénomène bu mel ne Ousmane Sonko dootul amati. dañuy fexe ba nga xamante si ni ils vont essayer de noyer Ousmane Sonko financièrement ils vont essayer de noyer Ousmane Sonko de par sa crédibilité ba nga xamante si ni dooleem day wàññeeku bu ko defee ça va les permettre ñoom ñu préparer 2024 seen président bu leen neex ñu ñëw samp ko fi pour leur continuité. te loolu noonu ñan lay jariñ benn pàcc bu ndaw a ndaw ci askan bi c'est une grande mafia bien organisée. Vous avez la possibilité de changer ça cette fois-ci. xam nga bii passé ay dàqante la woon ay nit dee bii pas xam nga lan la un choix bu ñuy defee ci xel ak sago yow jël sa carte am sa ful la xam ne sa avenir u doom sa nekkinu doomu ëllëg sa nekkinu réewu ëllëg moom nga dem di décider nii bu dee nangu nga ab waykat changé la ci loolu noonu wala ab sëriñ boo xamante si ni am na li mu bëgg moo ay doom ak mu changé la ci loolu wala ab benn mbër boo xam si ni mu bu dee pare nga jël sa carte boobu nga sànni ko au nom de nit ñooñu noonu xamal ni bëggoo say doom bëggoo sa avenir bëggoo sa aveniru réew. il va falloir ngeen xam que ni responsabilité la te génération bii la ko yàlla sasu ko ñaneen ñun ñoo tombeek cette décision là ñun la ko yàlla nattoo. bu ñu defee le bon choix dinañ dimbali Sénégal ba ilaa yow mi diini bu ñu defee le bon choix mais gis nga bis bu ñu juumee ba jëlaat Sénégal ci jamono ji mu war a suqalikoo ci wàllu pétrole beeg gaz beeg yu mel noonu ñu jël ko joxaat ko ñii ngeen gis nii ñii di jël seen ay baril de pétrole di ko mayee François Hollande parce que dañ leen koo diggoon ñii di jël ay signature yoo xam ne amul leen ci sax 10% ci li nga xamante ne ni plus de 65% 80% ngeen ci waroon am su ngeen jëlee seen ay carte ngeen joxaat ko nit yi on est foutu. wax dootul jot dootul soxla ñuy def ay son di casse dootul soxla ñuy def ay manifestation parce que yàlla jox nañu lim ñu waroon a jox nañu xel pour ñu xalaat loolu mooy miracle bi bu leen yaakaar ne day am yeneen miracle yu jógee ci àdduna bi di wàcc utiliser suñu xel ñëw wàcc yàlla wàccal nañu jox nañu cette possibilité là donc la famille ñun jéem nañ wax nañ fight nañ tayle nañ lépp lu ñu amoon ak lu ñu mënoon pour jàppale suñu askan yee leen wax nañ dem nañ sax ba àgg ci foo xamante ne si ni daawuñu fa àgg dem ci ay meeting di taxaw di wax wàcc ci ay débat di taxaw di wax yooyu yëpp daawuñu ko def bii pas bëgg a sauver suñu réew bëgg a dimbali suñu réew dañoo jël conscience ci tournant bi ñu toll ak xéewal bii yàlla jox ñu loolu moo tax ñu def lii ñu def yëpp du ma ni matal nañ suñu mission parce que mission bi li ci des ci kanam moo ëpp mais en tout cas ñun ñu mën ne ñun jéem nañu li ñu mënoon wax nañu li ñu xamoon essayé nañu yee leen parce que comme que xam nañ que ni jënd nañ télé yi comme que xam nañ que ni jënd nañ journaux yi jënd nañ rajo yi yónni nañ journalistes yi il fallait mu am ñu ñuy woowee les députés du peuple ñoom ñu ñëw wax parce que ñooñu kenn jëndu leen ñu ñëw wax te yàlla rek tax ñu ñëw wax te bëgg Sénégal rek tax ñooñu bi jël seen responsabilité jotee ñu ëpp si ñoom jël nañ seen responsabilité muy Nit Doff muy Rexti muy Ada Cannibal muy Karim Xurum Xaax muy Jacques Takayfa muy Mass Black Diamond muy képp koo xamante si nii borom xel mu sell la boo xam ne yàgg ngeen ko respecté jël na ay responsabilités am ñëw wax li mu xam. Maintenant la décision vous appartient le dernier mot vous revient faites le bon choix dimbali leen Sénégal dimbali leen avenir u Sénégal waxtaan leen ak seen papa yi ak seen yaay yi wàcc leen ci mbedd bi wàcc leen seen koñ il ne nous reste que 24 heures pour ñu mën a def liggéey boobu yéen ñi nekk à l'étranger seen kër yi oote leen fa yàlla mën na leen dimbali ngeen am fa baat su ngeen fa amee baat oote leen su ngeen voteloo 5 personnes keneen votel 5 personnes parce que ñi ngi jéem a sàcc de l'extérieur fexe ba gars yi seen bureau yi duñ mën a voter donc même suñ leen yàqali seen vote sax yéen essayez de faire voter votre famille les gens de votre famille donc les immigrés vous avez un grand rôle à jouer si dernier virage bi def leen ko seen yitte c'est super important appelez chez vous yéen ñi tamit nekk si biir réew mi nga nekk si biir ville yi te bu ngeen woowee ci village yi ñu déglu leen xam message bi appelez leen si village yi parlez-en entre amis bind leen ko seen Facebook xool leen vidéo yu mel nii
ak yeneen yu mel nii ngeen échanger ko ci seen mur yi da leen ko partager parce que le message doit passer. N'ayez pas peur de salir vos murs si message bu positif partagez leen les messages yu mën a yee nit ñi ça c'est votre participation. yaa ngi dégg ça c'est votre participation partagez tous les messages yu mën a yee nit ñi. N'ayez pas peur de salir vos murs partagez tous les messages yu mën a yee nit ñi. On n'a que 24 heures, on n'a que moins de 48 heures pour décider de notre avenir, pour décider de l'avenir de nos enfants, l'avenir du Sénégal. Donc, partagez les vidéos et faites le bon choix. Donc, on va continuer le combat. Aujourd'hui, j'ai voulu faire sama live, peut-être moins que l'élection est le dernier, parce que demain, repos là. Demain dañuy bëgg gars yi partager message bi jël temps wu lire li nekk ci internet bi jël les dernières informations xool les derniers live donc demain bu ñu defee live day encombrer affaire yi donc d'ici demain prenez le temps de regarder toutes les vidéos yu circulent prenez le temps de dem liiraat programme yi prenez le temps dem gën a jàngat kan mooy Ousmane Sonko lan mooy parcours am lan moo tax ñu war ko voter prenez tout ce temps là et partagez le message avec vos amis avec votre entourage. bu ngeen gisee message ci Facebook jël leen ko seen téléphone doobu yóbbul ko ci seen famille ah comme ku mel ne man nga jël message bi wala keneen yóbbul ko sa tante wala sa rakk wala sa yaay ne ko déglul kii li mu wax su ko dégloo ba pare ngeen ko kii lii mu wax nii nga yow mi nga xam ne yow yaa ko cëpp xam-xam nga tekkil ko ci kàddu yi mu mën a comprendre moom bu ko defee moom aussi dina xam que ni ce n'est pas un hasard le fait que jeunesse bi yëpp jóg bëgg seen candidat wu bopp ce n'est pas un hasard lii yëpp diaspora beeg sëriñ su baax si nga xamante si ñoom duñ wax mais xam nañ lu baax ak les étudiants les cadres man yoon bi may jëw Dakar ku ma romb ci yoon bi ñi liggéey ci péage bi ku ma romb da nga naan ma Sonko la ñuy voter ku ma romb ñoom ñi ma romb ñëpp dañu naan ma Sonko la ñuy voter et loolu yëpp du hasard le fait que toutes ces personnes ñi nga xam si ils sont sains d'esprit ñi nga xam ne am nañ bon sens ils ont décidé de voter parce que xam nañ. La majorité silencieuse ils ont décidé de voter parce que xam nañ comprendre nga donc continuer leen ci affaire boobu essayer de convaincre le maximum de personnes bu ko defee incha allah rabbi au premier tour Ousmane Sonko gagné élection yi Sénégal moom boppam Sénégal mën a départ ci ay bases yu baax ay bases yu wóor ay bases yu sain bu ko defee ñu mën a avancer am développement boo xam si du nekk réewu njuuj njaaj du nekk réewu partage du nekk réewu corruption kumba am ndey kumba amul ndey jàpp ñi di tëj jàpp xaalisu réew mi ambulance yi di def campagne pour benn président poste ñu jël suñuy oto ñuy def président cortège boo xamante si nii ay AD lu àll Sénégal yëpp moom ñu ciy def seen ay campagne yooyu yëpp dina jeex si réew mi fii ak am nañ nguur gu baax suñu amoon président bu baax li ngeen gis ni du am lii c'est une dictature ñu ngi jël alalu réew mi même yow man mi nga faralul Macky sax sama alal ñu ngi koy jël di ci ko campagne yi ñoom pour le nom de Macky Sall xam nga ni loolu dictature lañ koy woowee te boo demoon wax ci mu jural la ay problème ñu dàqal bàyyi nañ ki nekk poste muy utiliser auto poste yi ki nekk Ziguinchor bi mu utiliser kaye waa Sénégal yi dañ koo dàq kii bàyyi nañ ko muy terrain bi di def campagne loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey te justice bi noonu la fi tëddee moo tax ñu tëj Khalifa Sall ci kaso bi boobaak léegi pour moins de 2 milliards ñu bàyyi ay nit yoo xam si 36 milliards la ñu leen jiiñ 94 milliards ñu ngi ci terrain bi di séddale xaalis boobu noonu loolu nag soit ngeen dakkal ko soit ngeen def l'erreur yéenewu ma leen ko nag sincèrement parler alxuraanul karim xam na que ni yéenewu ma leen ko mooy mauvais choix boobu continuer système bii nii système bii di ñu gaañ mauvais choix boobu yéenewu ma leen ko si àdduna wallahi lazim yéenewu ma leen ko su ma sañoon Sénégal naat su ma sañoon Sénégal avancé su ma sañoon Sénégal am ay njiit yu wóor ay njiit yu baax ay njiit yu jub bu ko defee lii nga xam ne ni yàlla dimbali nañu ko ci wàllu ay ressources ak ay richesses ñu mën cee jariñoo ñu mën cee mu mën a àgg ci Sénégal yi yëpp bu ko defee lépp nice waaw maa leen di tuubal yéen ñëpp vraiment live bi ma partagé ak yéen ñëpp c'était un honneur ma partagé ko ak yéen waxtaan bi ma partagé ak yéen ñëpp honneur la woon ma partagé ko ak yéen et vraiment maa ngi leen di baalu àq yéen aussi parce que gis naa parfois kenn saaga ma ngeen jëlal ma ci parole ngeen jëlal ma défense ba yéen tamit ñu saaga leen loolu day nekk àq bu ma leen di ameel man ma décidé jël samay responsabilité wax donc il va falloir ngeen xam que ni dina am ay kàddu yuy tege sama kaw dinañ ma saaga loolu mënu cee ñàkk Ousmane Sonko gënuma ko sama yaay gënul yaayam chaque jour ngeen dégg ñu wax yaayam ay kàddu yu doy waar
chaque jour ngeen dégg ko moom ci jëmmam ñu moom a mag chaque jour ngeen dégg ñu teg ci jëmmam ay kàddu yu doy waar. donc man sagaru dof bu toll ne man bu ay nit tegee ci man ay kàddu yu doy waar ba yéen tamit seen xolu sot may leen ngeen fayul ma bañ saaga leen ci yéen tamit maa leen ci tuubal maa leen ci baalu àq. je suis vraiment très fier de cette jeunesse, très fier de taxaw bi ngeen taxaw Sénégal, très fier ci choix bi ngeen def mooy choix wu xool ki gën a correct ki gën a intègre ki gën a set loxo nga xamante si ni Sénégal mosu koo topp ab dërëm ngeen ñëw jàppale loolu ça veut dire que ni bëgg ngeen Sénégal. daawu leen impliqué wu ci affaire daawu leen impliqué wu ci affaire politique te gis naa cette fois ci yéen ñëpp ñëw ngeen jël seen temps di wax di partager waa diaspora beeg ñeneen di cotiser bokk naa ku ne jël alalam di ci def ñii di voyager ay dëkk ay kilomètres ku ne bëgg a voter loolu ça veut dire que ni la jeunesse est en train de prendre ses responsabilités, la jeunesse est en train de s'impliquer sur l'avenir de son pays et loolu rek maa leen si big up maa leen si show love maa leen si encourager loolu bu mu mës a jeex bu mu mës a deñ continuer leen ci affaire boobu noonu bu élection tax ngeen bàyyi ko parce que loolu mooy rôle bi ñu war a am ñun. bu élection weesoo dañoo war a continuer ci loolu noonu bu élection amee dañoo war a continuer ci loolu noonu maa leen si encouragé bu baax a baax incha allah rabi yàlla nañu yàlla may ndam ñun les Sénégalais dignes ñun le Sénégal propre ñun le Sénégal intègre ñun ñu am le meilleur candidat mu nga xamante se nii il est propre il est clean il est honnête musul jël Sénégal dërëm ñun ñi am loolu nañ sant yàlla bu baax parce que dinañ ko mën a layoo ëllëg. niñ ko mën a lay ak suñuy doom ne defal nañ leen le bon choix un choix boo xam ne defewuñ ko parparloo defewuñ ko bakkan donc bu baax ñun suñu kanamu ay doom nañ leen wax ka ni xeex bi mu jotee xeex nañ wax bi mu jotee wax nañ fight bi mu jotee fight nañ et yëg-yëg boobu noonu amul prix. soyez fiers de vous vous avez fait le bon choix vous vous êtes battu jéem ngeen wax ngeen te Sénégal mënu leen a fay loolu noonu amul seen fay ci loolu noonu. merci pour seen énergie merci pour seen alal yi ngeen si def merci pour seen xam-xam yu rafet yi ngeen si def le Sénégal mënu leen a fay donc maa leen di encouragé bu baax maa leen di big up maa leen di show love bu baax a baax encore une fois maa leen di baalu àq bu baax a baax. vive le Sénégal libre vive le candidat Ousmane Sonko vive la jeunesse consciente much love la famille much love Black is up.